wala mbër mi gën a dangereux gën a mystique Modou Lo la. ah bon moo gën a danger Siteu. billaahi lazi laa ilaaha huwa mbër buy taxaw fii moo la gën a mystique bu demee ba nangoo simmi gàllaaj yi ñëw di jàkkaarloog yow mystique bu dëgër bu wóor la am. sur la chaîne leader la télévision des grands événements saa bu programme amee gis ngeen Authentique Pro da siy dem ba jeex yéen a ngi ñuy suivre partout dans le monde ci sunu ay plateformes yu différents muy YouTube Twitter Instagram TikTok yéen a ngi ci bàyyi xel bu baax a baax tey DJ Thiat Show à la présentation doxantu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Thiaroye certificat koo xamante ni kenn du ko présenté ci wàllu Sénégal rawatina fépp ci réseaux sociaux yi mu wuyoo ci turu Jimbori moom la ki nga xamante ni gars yi nee nañu léppay ñëpp lu ne ku ne gis dara wax dëgg yàlla parce que ñun luñ ko sant mooy mu entraîner du noonu mais sant ñu ko nag ne ko sa cosaan ba leen cosaanam du leen bàyyi de te cosaan boobu cosaanu làmb la te làmb ji ñun dañ ko soxla képp ku ñu ko laajoon ñun buñ ñu ko laajoon fii ba kiri koro pour mu am ndam ñun ñoo koy paqueté emballé ko jox la ko. ah bon waaw dañ koy emballé Siteu paqueté ko jox la. na am ndam rek. waaw yaa ngi dégg loolu lañ soxla. ñu gis Siteu dafa mel ne dafa jiital mystique bi de trop quoi maanaam fu mu dem rek il faut mystique bi fës carrément ba nit ñi xam ne carrément am na ñu bëri ñoo xamante ne dañoo indi polémique nee nañ Siteu dafa mel ne làmb ji si mystique la ko wékk. wala mbër mi gën a dangereux gën a mystique Modou Lo la. ah bon moo gën a danger Siteu. billaahi lazi laa ilaaha huwa mbër buy taxaw fii moo la gën a mystique bu demee ba nangoo simmi gàllaaj yi ñëw di jàkkaarloog yow mystique bu dëgër bu wóor la am. li nga keroog bi muy dajeeg Ama Baldé ma jox la benn secret xoola dafa wuyu téléphone la wuyu ki mu wuyu dafa ne ko wanal weer bi kanam nga bàyyi Ama boot weer wi sëriñ moo dépassé jox la gàllaaj weer jant bi la ñuy xool fi mu la tiimee ñu takk la ci kon xamoo loolu yàlla moo njëkk a wax ne sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb yéen foo leen ne Modou Lo li muy yore si waa yow mbër yorul xaaj bi Siteu ko xam Modou Lo la yéen nag Modou da leen a nëbbatu parce que dafa jël bagage yi ngeen daan gis mu nëbbu ko ci ruq ndekete boobu mi ngi ko ngembuwaale yéen gisoo leen ko. est-ce que nekkul staffu Siteu loolu la ñu xool ba xam ko moo tax ñu ñëbb Siteu. non dama ni Siteu ko xam Modou Lo la Modou Lo moom booy ñëw ngembulu dëgër ngay indi. du doole kese de ngémbu lu dëgg da nga koy indaale noonu sëru kese est-ce que Modou Lo ñi mën na cee ñëw di bëre. yéen doo leen yeewu sëru kese jël sër mel ni kuy contact ñëw bëre xam nga yéen yeewul leen yaayam sax du ko ci bàyyi. mais ku gis ni mu bëreeg Ama Baldé gis ni mu bëreeg Boy Niang da ngay yaakaar ni kii daa bàyyi gàllaaj yëpp te moo dàqoon takk gàllaaj. booy lii daan mbër du ñëw làmb. Yékini mosoon na ko wax. lii daan mbër ñëwul làmb de yi ngeen di gis ñoon ñuy takk. pour bët yi la ak rafetal du ci dara. d'accord léeg-léeg da ngay gis mbër di xeex ci gàllaaj bi mu takk sax la ne kooku di jàpp dóor ko ba mu tëdd. d'accord du loolu de mais dama lay wax man mbër mi gën a nekk ci danger Modou Lo la nii. d'accord parce que soo moytuwul dafa jàpp ni moom moo war a def Siteu bu ñëwee di ko def si nag Siteu dóor ko mu naaj yaa ngi dégg ko nan lay demee waxal man dama jàpp ni li mu jàpp noonu ci xelam pare koo def. su ko defee moom dina musul dem ardo mais boo moytu dana ñam ardo. yow da nga gis ne Modou Lo day dem ardo. man de gis naa loolu ci moom bu dee li mu jàpp ci xel mi changé wu ko parce que dafa jàpp ni moom moo war a def Siteu mais xamul lu ko Siteu di def si. d'accord Modou Lo def na open press nee na Siteu yalmin mi ñëw na dégg naa ñu koy wax yalmin bi mais nee leen ko borom dëkk bi ñëw na ba làkk foofu arab yaa ngi dégg nan nga jàngatee waxu Modou Lo. waaw mais xam nga tey dafa ni borom kër ak borom dëkk dañ koy doonante kër nag borom moo koy moom chaque jour moom daa juum léegi nag moom Modou Lo moo juum xam nga borom kër yaa koy moom ba keroog ngay dee du dëgg mais dëkk dañ koy doonante nee ko dëkk bi mu doon nag loolu la Siteu ñëw di doon si xamul li muy wax de gisoo wax na leen boppam mais yéen bàyyiwu leen ko xel dafa ne yalmin mooy borom kër moom li mu def boppam nag mooy borom dëkk dañ koy doonante kër nag kenn du ko doonante borom kër gaay borom kër gi du dëgg nee ko nag moo tax loolu wax boobu mu wax moom sax xam na ni affaire am bi naka waaye déedéet séesam bu ngand boobu mu gàddu ak li muy teg ci bopp bi loolu xam moom buy ñëw dimanche
naka fayal aller jalul mu koy fayal passe retour. lu tax nga wax loolu. bu koy dugal si oto bi nañu woo téléphone bu ko defee ñun ñu fay ñu waxaale kooku retour. da ngaa gis victoire Siteu si Modou Lo. Modou na fay paasu aller. bu mu yàggal foofu borom oto bi quoi. ci Mbour après VAR day am yaa ngi koy xalaat. est-ce que doo ma toog nga naan ma VAR doo leen paare nga naan maam benn bañ dama ne buy yab affaire bi nee ko mu fay aller kese mu bañ a fay retour. da nga far nekk seetkat si diggante bi. waaye dégguloo man kay li ma la wax dafa leer na fay aller parce que bu ko fayee aller retour waa ji dana fa toog seetaan combat am lu ko naqari ba pare buy dem du yóbbu sees. d'accord léegi loolu laa xam. léegi am na ñu bëri ñoo xam ne nee nañu tegtal yi jaaxal na leen Siteu def open press war fas bu weex tàll ah ku nekk xam na ni jàmbaaru l'islam yi bu ñu mosaan di dem di xare ay fas la ñuy war yonente bi tamit ñoom it am na ci ay jàmbaar ñoo xamante ni daan nañu ànd ak ñoom di war gileem saa Touba indi gileem Siteu indi fas lan la. waa xam nga yooyu ay tegtalu làmb la rek xam nga saa Touba moom vraiment keroog gis naa ko nag am na lu mu def loo xam ne buñ ko continuer ci làmb dina yàq làmb. muy lan. mooy nit Siteu xam nga ñoom lu lay wan ne xam nga tiitu Modou Lo est-ce que xam nga fan nga koy xamee. fan la si saa Touba. daa tiit Modou Lo. waaw man dinaa la ko wax xoola xam nga lan moo tax Modou Lo tiit xale bu ndaw bii Siteu ñoom ñu ne dañ koo xeeb muy def open press nanguwu leen a toog dem di ko fekk di naan da ngeen fay yóbbu ay gàllaaj tiitu leen Modou tiit na tiit danoo tiit lu saa Touba di wut si suñu open press. mooy tiit est-ce que Modou yabal saa Touba. waaye moo ko yabal Modou ak saa Touba benn lañ boo di premier saa Touba muy Modou boo di premier Modou muy saa Touba nga naan lan. sikkim bee leen wutale te Modou mooy wat sikkim bi nga naan lan. d'accord mu yéen léegi nag fi may ñëwee mooy. si wëndeel xanaa am la Touba saa Touba moo nekkoon Modou Lo numéro 2. ñu dégg naa ñu tegal ko drapeau bis boobu Modou Lo lañ tuddee drapeau Modou ñëw ñu duma ko daan ko Modou ne du joxe drapeau ba. ah bon saa Touba fi mu toll ci bëgg Modou foofu la toll ci bëgg saa Touba de mais neel saa Touba sikkimam boobu noonu dimanche dina ko wat ndax jaaxle. Modou Lo buy ñëw Modou Lo bu ñëwee dimanche mu est-ce que Modou dina ñëw sax. VAR dana bëri de. est-ce que Modou dina ñëw. si Jimbour yow champion bu toll na Modou bëri ku ne Ama Baldé Bombardier Boy Niang ñaari benn ñaari weer nga daan si champion bu toll noonu muy bëri si te nga ni ndax dana ñëw. xanaa am la bëre bokkul yow il faut nga ñëw spécial ñu waxtaan lamb xanaa am la bëre. xaaral dañuy yaakaar ni yow da ngaa far si Siteu moo tax nga wax loolu. parce que waaw déglu Siteu kay sama boy la. maa ko juddul mais logique yaa ngi dégg non logique lamb laa lay wax. dama ne xam nga lu tax Eumeu Sène daan Balla Gaye daan Modou Lo ñu daanante. lamb bokkul de gis nga lamb ji bu dimanche bu ko Modou Lo naree ñàkk bu lamb ji defee 5 minutes xoola dijje nag ma woo. comprendre ma cela veut dire. Modou Lo yow xam nga Modou Lo jàmbaar la ku nekk xam na ni jàmbaar la mais Modou Lo nii bu doon nag bàyyi nam njur Siteu di xale bu tuuti. d'accord xoola mbër mu mag boo gis mbër mu ndaw a ko fii jëlee. d'accord imaginel Siteu mu ñëw samp jaaga toog di xool waa jooju lu mu ko mënal toos. d'accord fi ñuy tëjee nag mooy dara mënalu ko ko. d'accord fi ñuy tëjee nag mooy ki nga xamante ni moom mooy. muy góor mooy di wax ay kii naan yu kenn Siteu wutal na leen tur muy buur ak ki nga xamante ni mooy Fadam buur géwél ak Fadam ñu Siteu yëkkati woon ay kaddu ñu bëri ñaawlu woon ko ñu dem ba si biir ñu gis yaayu Siteu tamit waxanteeg ki nga xamante ni mooy buur ba buur ni yàlla xam na ni moom bàyyi na lépp yaa ngi dégg sa jàngat ci loolu. waa xam nga lan laay wax buur bi bis biñ doon def open press bi buur géwél sama grand la sama waay la Fadam tamit sama xarit la mais est-ce que xam nga bu doon bis boobu làmb dafa am ay règlement ñoom dañ leen di jox carton rouge. xanaa loolu mooy CNG kon amu fi njëriñ. dégguloo ma ni dañ leen di jox carton rouge non chroniqueur CNG boolewu ko ci affaire am moog sëriñ ñoo yem pour CNG promoteur lay jëndloo licence mbër ak kii ak ménageur du dëgg kon ñooñu ñoo bokk ci làmb du dëgg ñeneen ñi dañuy wax mais imaginel ñoom buur géwal ak Fadam bis bi ñu ñëwee di def loolu est-ce que xam nga danoo fàtte làmb bis boobu ñoom danoo fàtte làmb indaale wuñ làmb le mot làmb lan mooy làmb xam nga ko xam nga lan mooy làmb déedéet mun nga làmb daj mun nga làmb bañ a daj chaque jour mbër daan na fi mbër surprise léegi nag soo jëlee yenn affaires yi jox ko mbër bële joxoo ko mbër mi kon chronique oto da ngaa ñëw pour ŋaññi nit ki décourager booy bi
liñ doon def noonu billahi samay waay lañ de mais ñoo doon tooñ Siteu waroo ko wax loolu booy fii chaque jour Modou Lo moomu keroog ba muy daan Issa Pouye kan moo yaakaaroon ni mun na daan Issa keroog bi muy dóor lees mu daanu kan moo jàpp ni Modou Lo munoon na ko daan waxa rek xoolal keroog bi muy daan Eumeu Sène est-ce que foogoon na Eumeu Sène sax da ko bañ ne ko doo am dara champion kolo nga prib dib la bi mu ñëwee ni mu def waxal mais si góor ba pare ñoom dañ ni ni Modou Lo dajeel Siteu dajeewul ak ñoom du noonu mais léegi moom mi dajeeg ñooñu ñëpp Siteu a ngi dajeeg moom nag kon daje naa ak ñële. d'accord loo yóbbante Modou Lo. kan Modou mu gaaw daanu rek jox ñu courant bi. boo indi woon Siteu loo koy digal. Siteu dama koy wax ne ko bu mu bëreeg moom ci digg géew bi na bëreeg moom ci catu saaku yi te gis nga Modou Lo saa bu déclenché wuti Siteu am na 1000 chance pour daan ko mu songi Siteu parce que kay relance bi dafa gudd yaa ngi dégg mais Modou Lo problème mooy jàmbaar la kenn weddiwul ni jàmbaar la def na ci làmb loo xam ne kenn kii ko ba pare Modou Lo bi muy doog a ñëw ci làmb dañ ni kii du mbër munu fee daan kenn Siteu lu ñu waxoon comédien la yow dañ ne woon doo mbër kii ñu ne comédien la ngeen dem ba daje yéen ñaar nga bëgg ko jàppee lan Modou ba pare Modou li ma nakari si moom mooy buy wax ak Siteu quoi comme moom daal day wax ak doomam daal loolu rek a ma ci métti quoi. après lamb ji dañuy ñëw mot de la fin rafetlu nañu bu baax amanteeg yow jotaay saabu actualité amee mais damaa bëgg Siteu konko rek mu daanu. mot de la fin. mooy Modou Lo daanu rek jox ñu roi courant bi tamit te dem nelaw ji noppalu. d'accord jërëjëf. mais buñ nee nii rek ñu lim Ama Baldé lim Boy Niang ñoom Ama Baldé ak Boy Niang sonn nan de. merci beaucoup ñooñu bu ñu yëgoon duñ daanu de. jërëjëf dëgg parce que seen jël bi du fay ba mukk. d'accord merci beaucoup jërë ngeen jëfati lii moo nekkoon jotaay bi nga xamante ni doonoon ko séq ak ki nga xamante ni mooy Djimbory waaye du ma def émission ba pare te nuyuma ki nga xamante ni moom mooy def anniversaire la 30 muy Mama Khalifa jël anniversaire am tuddee ko takkusaanu sëñ Babacar Sy di woo waa Sénégal yëpp fi nga xamante ni foofu mooy Tëngéej na ñëpp ñëw waaye maa ngi souhaité joyeux anniversaire borom la 25 novembre muy Kuralo taalibi sëñ Babacar Sy Malick Fawad bëgg sëñ Babacar Sy bëgg ki nga xamante ni doy loo ko lool Koura ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire happy birthday dundal 100 ans sans ordonnance borom géej waaye borom marché jeudi maa ngi nuyu bàjjan bu baax di nuyu ki nga xamante ni mooy maam Roqe jërë ngeen jëf à très bientôt incha allah ci beneen invité.